xasaayid yi yëpp dafa mel ne alquran faqru maa tayassara min alquran lépp lu la ci jàppali ci jàng ko jàng ko jàng ko lépp am njëriñ lépp ñoddi ak jañ la. gis ngeen sax ci xikam fi sëñ bi waxe naan li ma bindoon bi ma daatal dem ci géej gi nangam ak nangam lu ci dul li ma bindoon ngir jàngalee lislaam bi ma jógee ci géej gi ba bi ma ñëwee ci yéen at mi nga xam ne déwén laa fay jógee muy ama shahid naa bi karam nangam ak nangam la ba ci li nga xam ne moom la bind gannaaw ama shahid naa bi karam ba ñu fiy jógee xam ne lépp ñoddeeg jañ la lépp loo ci nam mu am itam benn ti xasaayid yoo xam ne li tax a jóg lépp la ko tax a jóg waaye am na ay particularité maanaam ay xususiyaat yooyu am na ci yoo xam ne li ñu leeral la daañu di wax ne ku bëgg sa xol set jëm ci yàlla di faral a jàng Mawaahibu Naafi ku bëgg sa mbiri àdduna yéwén di faral a jàng Mawaahibu Naafi ku am problème yu la jaaxal di faral a jàng Rahmaan Rahim jooju rabbi bimaa yashrahu llazaana qad fajaa ku bëgg suñu borom fegal la pexe noon ak ngaañ di faral a jàng waqaani xafiizun qaahirun jalla maani'u koo xam ne kii bëgg ngaa mucc ci musibay adduna ak musibay àllaaxira ak i accident ak i ñaaw di faral a jàng sindiid waaye lépp ngi aju ci yéeney murit bi fi xolam toll bu joxee xasaayid yi xaqam ndax xam ngeen ne xasaayid yi xusuusiyaat yi ci nekk daanaka nekkul ci leneen ndax alxuraan lu difficile la dañuy wax ne ñi koy jàng ñetti xaaj lañu kon lu jafe la bu fekkee ne tàng bi laaj na ko mën nañu àgg ci waaye di gën a itteel moo di ne ci xasaayid yi xam ngeen ne sëñ bi ci waxam dafa wax ne tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaahi wa liqad qabal xaajat bi wal basti xam ngeen ne yoon yàlla yi gaañi ci jaar nga xam ne yàlla rek a leen tax a jóg ñu xam charte yi xam ni yoon wi demee futtiku bàyyi lépp jëm ci yàlla xam ne ngërëmal yàlla rek ay seen lépp ak texe gu dappetoo ak yéwénal seen mbirum bopp ak mbirum képp ku aju ci ñoom ni mu tracé yoon woowu ci xoqa yoon wu metti la ñii daañuy dox yoon wi ba mu jeex ci fukki at ñii fanweeri at ñii ñeent fukki at gis nga ni si Abu Yazid al-Bistami waxee ne bakkan rek a doy waar moom rek a naqari deret moo jafe mbir ñeent fukki at a ngi nii may jànkonteeg moom di ko jàngi di róor waxtu moo ko jàngee róor mu songaat ma yoon woowu nga xam ne kon ñii dañ koy dox ci ñeent fukki at ñii ñaar fukki at ñii fanweer ñii fukki at Sëriñ Tuubaa liñ ko jagleel mu di sopp gi mu gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu def ko xaadimu rasul mu di ko tagg waxtu bu koy tagg seen yoon woowu daf koy taxañ li tubaab di wax brûler les étapes taxañ bi muy taxañ yoon wi nga xam ne kon ak jaamu yàlla la bu particulier boo xam ne bokkul ak yeneen jaamu yàlla yi noonu mu ci jaare noonu la xàllale nooyale yoon wi taalibe yi nga xam ne kon taalibe bi la yéwénal dëgg julli ba mu am ca ngërëmal yàlla lu jafe-jafe la lan koy amee ci koor lu jafe la li mu koy amee ci jàng alxuraan lu jafe la waaye ci xasaayid yi la gën a yomb nekk lu naa ko doon naa ko wax bii rek ci misaal ne ki nga xam ne dafa toblu ci ruuj am suuf boo ko ñaanee mu di la dogal suuf suñu ruuj rek la lay jox ki nga xam ne ji na ba noppi boo ko ñaanee njiif la lay jox ki nga xam ne ji